kaamil la murid sadiq la Seex Suleymaan mbër kaamil la Seex Suleymaan yi xettali walaay yaa nuy jàppale bi rek bi ñu ngay wax ñëpp ci kanam sama baay li jamaano miin ni assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maam ñu ngi toftal suñu noyoo ci ni nga ko jaaralee rek ci mbooleem mbooloo mi fi ne ak seex yi nga xam ne ñoom la yàlla dugaloon ñu àndoon ak ko tedd ki di Cheikh Sengane ñu doonoon ay jàmbaar lool te doon it ñu gore alhamdulilah lu yàgg lu ne rek dëgg la moo leen ñu àndoon ak moom ñëpp yal na yàlla fay leen waaye moom it naalam yal na ko yàlla mottali leeram ji fi des yal na yàlla gën a leeralee leer wi ci moom jëmee ko kanam yal na yàlla tagatal ko àddina ci ay góor ak ay jigéen yàlla mën na ko loxoom jot na fu ne mën nañoo wax ñàkk a wax ci moom xëy na bu ñu jotalee noyo baay waaye buñ ko mënoon danañ wax tuuti ci soxna Aminata Cheikh Souley sa toomaane na li waral lii tey de ñaanab borom daaro itteem ak bëgg-bëggam rek a yaatu nee na ndax Moustapha Loum da ci am ay cant ma Thiendella Tine moom it am ci ay cant boo dikkee fii tamit Aliwin Sum dañ ci am ay cant waaye nee na bu doon li njabootam yépp laay woo ñu dikkee teewal si borom daaru ngir ko leer bi nga xamante ne mooy li ñu boole te ñu ànd ko kon nag soxna Ami jërëjëf boo àndu dag wàcc billaahi wallaahi taala soxna Ami jërëjëf boo àndu dag wàcc ndax la borom daaru daan wax rek dafa waxoon ne mbir mi njëlbeen bi dafa tàng wet ba ku ragal daw waaye am na jamono boo ragaloon daw de waaye kon ni ko noon tey lii du la fi fekk de waaye ku muñ mujjee kala Amin na de jërëjëf tàngoon na wit te xam ngeen ne sama waay mosu doon a neex deret nga bañ ko yàpp waaye terul nga ni ci ronam te boole koog muñ lu mu la teg nga teg ñun ñëpp ci ronam lañ nekkoon jërëjëf bu àndu nag wàcc yal na yàlla fay la te barkeel njaboot mi rek waaye yal na yàlla omot lim bëggoon rek ba mu fekk la fi te nga gis ko te jël ko jëriñoo Cheikh Omar Cissé yaa ngi mboolem ñi sant Cissé yëpp yëkkate nañ suñu nuyoo jottali ñu ko xalifa gi di Cheikh Aline Cissé ñu jottali ko mboolem njaboot mi Cissé yëpp ndax loolu luñ mat da bàyyi xel ndax ngorom borom daaru dafa waxoon ne fu ngeen fekk aw mbàkke teral la leen ma ko ngir lam jëlee ca ñoom kon ñun suñu sàng yi liñ jëlee ci yéen de ah looloo tax ñu nit buñ leen fekk kat war lañ leen a teral buñ ko mënee kon jaageen jëf Cheikh Ibrahima Cissé yaa ngi yaay jàll jërë ngeen jëf xam nga bi borom daaru di wax ne mbir mi dafa tàng wet ba ku ragal dal booba mu ngi ci suufu yanke de te leer na leen yéen ñi ne woon ci ronam booba ana ay soxnaam booba daanaka dañ ko mujjoon belli daanaka amatu doon ndox am nga xulal xaq nag la ko ana murat ndax loolu la mbir mi baaxul yoon yàlla sallallahu alayhi wasallam kan moo gis ci kam te terul ay mbokkam dëddu woon ko jox ko gannaaw ba bu ko rey ba mooy gàddaay Medina booba ci luñ ko bëggal rey ko rek Xaadimu Rasuul ku gis ci kam bañ koy boolee borom daar luñ ko soxlaaloon rey ko rek nit daa bañ ko ko gën borom daaru looloo taxoon ñoom itamit ñu di ko daan pexe loolu mboxañ nañ ko xam ngeen ca dara leer na leen ni am na jamono woo xam ne Cheikh Ibrahima yaa ngi noonu leer na leen ni amoon na jamono bu bàyyi ko woon ci këram gi waxuma la ma ngu njool de waaye bu bëggoon a dem ca penc ma sax gaañi dem ba ko bu bëggoon a fekki ay mbokkam lañ ñu bëggoon a dem penc ma gaañi dem ba ko kon li fi nii yàgg na fi te looloo
mooy li amutu bi yi si fii ci mbuur mi jaar ci Cheikh Senghane Sarr leer na leen na njël bi nam neexu doon de bi mu nee jigéen ma moo di Sarr boobu ndax bëreenti na ay mbokk ah bi mu bàyyi ko foofu ñëw ci pa monsieur Ndong pa Allahu ndax bëreeti woon na ay mbokk ah bi ngi ne sus jàng yii ndax ñi leen jàppale bari woon nañ xaka saa yakul moo tax njëlbeen bu ne nii la baaxoo waaye moo tax borom daaru ne dafa tàng wét bokku ragal daw xam nga li tax nit ñi deltu gannaaw suma waaye bu doon ne yow rek la yow yàlla kon kenn du deltu gannaaw waaye dañoo dem mbir mi tàng lool li ci loxo yi rëcc ñu war a amee tawhid bi borom daaru dénkaane te tawhid daa tàng doo am doo mën doo xam tawhid doo am doo mën doo xam yàllaay xam yàllaay mën yàllaay am nga ne ko yaa amal lépp teg ci amee lépp amel ñëpp lépp te di jox ku ne kon loolu loo mën yow kon boo bëgg indi ne suma nangam jare génn nga tawhidu ilaahiya ba te borom daara moo ne maa leen dénk tawhid sama leen ma tawhid ma ne ndax gumboy dinañ sàmm tawhid déedéet c'est Salif am naa ne yaay conférencier bi ndax loolu yàlla la neex yow yaay conférencier bi loolu ba yëf yi déparé mu daal sax yaa doonoon conférencier bi waaye nag comme jox ngeen ma war a ñambaas tuuti rek waaye conférencier bi yow la waaye c'est Salif wóor na leen ne tawhid ku ko sàmm ku ne doonoo gumba am de ay na wax nañu ne kenn ku ne sàmm nga mu ne te ëllëg yawmal xiyaam danañ la laaj li nga daan sàmm déet gumbo yi bokkuñ ci gumbo yi bokkuñ ñi tax lu lafañ duñ dellu yàlla dina leen dénk ay nag waaye yow nit a gën a woor nag te gisuma benn sardi boo xam ne gumbo nga ñu jàpp la mbudaay fay la di lay sàmmaloo ay nag gisuma ko am de kon watal nag ak sàmm nag bokkuñ yéwi na yi ñu wat ak sàmm nay bokkuñ saa bàyyi nag ne na am na koo xam ne sàmm la waaye dina jof ay nagam dinañ jof saa bàyyi ne na am na koo xam ne sàmm la du jof ay nagam duñ jof saa bàyyi ne na sàmm am na ku sàmm ne na koo xam mën na jof waaye ay nagam duñ jof ma ne ko kan ak kan la mu ne ma kii nga xamante ne de moom du jof ay nagam duñ jof mooy xamul yàlla xamliwul yàlla te taalibe yi topp yowal xiyaam yaa ma noonu rek naka borom daaru waxoon mu daay sëñ Mamour ana naka lañ ko waxee ci ta téere ga ci yaa ma noonu ak maa la noonu lu ñu mujjee ji poñi xante rek yaa ma noonu ak maa la noonu poñi xante rek mooy maa lay warlul àjjana te wonuma la yàlla mi borom àjjana ndax naa la waaye yow it nax nga sa bopp xor nga sa bopp ndax da nga war a nattu waa ji boo xam ndax li nga bëgg mën na koom déet soxna de ku ko takkal jëkkër te mën a loo ko le war mu balla soxna ku ko takk ku ne te mën a loo ko le war mu balla fa de naka la taalibe di toppee sëriñ ñaata at dina baax rek bekkañ kër gi ay taalibe la kër bi ay sëriñ la fan la moom daaru bañ na ko aaye nañu ko am de seen taali ñu ne kenn ku ne sàmm nga tey li yomal xëyam danañ la laaj li nga daan sàmm waaye man ana sumay nag yàkkoon man ana samay nag fekkee sama njaboot ma la liñ mën a tuddee samay doom ak sama jabar anañu kon ndax maa ngi leen ay sàmm tey loolu dangay xam sabab xam say valeur yi nga ñàkkoon doomu aadama du bon de waaye day ñàkk ay valeur am valeur yi gën a baax ci moom laay ñàkk bu ñàkkee ay valeur am rek bon dikk na waaye doomu aadama mos da bon doomu aadama bëggul lu bon bala sama bàyyi ne bala nga xam ne doomu aadama bëggul lu bon mu ne nga xam lu bon li nga xam si ne man mos naa koo def ci benn bés nga bàyyi lu baax li di nettali lu bon li rek bàyyi ne bu yàggee nga doon suma noon mu ne waaye bu fekkee lu baax li rek nga may nettali bu yàggee nga doon suma soppe am de kon nit bëggul lu bon waaye nit daa am lu mu ñàkk valeur am yëla ñàkk xam nga valeur yi lan la seen Salif mooy li ñu war a jël cër yi ñu war a sàmm cër yooyu njaboot ñoo ànd ak man tey li yomal xiyam yéen a wax ne
yéen a wax ne ëllëg danañ taxawal jëmm fale cër yi di wax nit dikk ak ko ne ko ku la wax loo mu ne ki wax loo ñëpp a ma wax loo waxu leen lool de du ma fi ne di wax ay arab parce que dama ko wax benn oustaz ne ma yaa ngay dem ay yax rek ma ne ko wax de ay yax yi may dem moo tax ma muucu yuq ku demul yax doo muucu yuq ku ñu me firi alquran doo xam la ca biir billaay ku ñu me firi alquran doo xam nga la tax 3 morceaux wuñ teral garam bu baak forog baak caayat nga ne duma leen firi noo leen ay solee doo leen sol moo tax ku nangu da dem yax doo muucu yuq borom daaru juxut ñu li ci der gi borom daaru dër gi ci boppam da koo tegi teg fële tojal ñu yax bi loolu la ñu borom daaru defal moo tax mu ne lii ma leen yor ku yoru li ngeen yor a ngeen la ko ka yor billahi wallahi taala dégg naa ngeen ne am na doomu Muhammad settu Muhammad bu fi ne baax na de yàlla fay la waaye yàlla nga donn nag yàlla nga doon ki nga war a doon yàlla nga doon ki nga war a doon waxuma la donn de doon laa wax doon sabaay nag ak doon sabaay bokkut doon samaam ak doon samaam bokkut doomu Cheikh Moussa bu xamul di yàlla doo taalibe Cheikh Moussa taalibe baay bu xamul di yàlla doo taalibe baay doomu yonent bu xamul di yàlla doo doomu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina set ba ah neexu de wax de kilifa la waaye nag ku la xaq law kana mur ah kuy wax ci maamu nit kan bu fekkee war nga mën a ñemee wax la nga war a wax Muhammad ibnu Abdullahi la wax am na nag foo xam ne dañ fay jaawale yonent bi ak Muhammad bokkuñu yonent boo ko buggee indi da ngay dem ca kun sukan sallam u ar fa babtu xalxat gis maa ngi bëgg a wax arab sax oustaz baal ma fa la yonent feeñee de waaye fii nga xam ne doomu Abdullahi ba ak Aminatu Muhammad la te njëkkew ci Muhammad Ahmadiya Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boobu doomu Abdullahi la de ak Aminatu waaye rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci li lépp bale kon yonent bi ak Muhammad bokkuñ de dellu leen ci alif lam mim lu ngeen ci wax zalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin alif ba yàlla la lam ba Jibril mim di Muhammad ibnu Abdullahi ana rasulullah ana rasul kooka nag bu ñu waxee ci moom li borom daaru yore Cheikh Senghane Sarr woote ko fii ci Mbuur mooy laa ilaha illallahu wahdahu la sharika la laa ilaha illallah Muhammad rasulullah amagu doon mu woote ko ci ñeent fukki atam amu ci fukki at ak lu teg door a rañaan dellu ci borom bi ci la indi juróomi waxtu yi juróom fukki waxtu la woon mu di koy wàññi li moom des juróom waxu leen loolu saali loola dañ ko koo indil ndax da koo jëli loola dañ ko koo indil ndax da koo jëli haka sa loola dañ ko audience da koo jëli liñ ko yónnee dañ ko koo indil xaaw yi rax lañ ko ko yotte gaa ñu ne ku jàngut ku mel ni man séeréer bu mel ni man boo jàngut mën a am xam-xam ma ne ko lu tax mu ne yoon yàlla sallallahu alayhi wasallam dañ koo jàngaloo ma ne ko luñ ko jàngaloo mu ne ko iqra bi ismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insana min xalaq ma ne ko iqra bi kitabaka lañ ko ndax iqra bi ismi rabbika wuñ ko iqra bi kitabaka wuñ ko loolu wuñ ko jàngal téere bi yàlla ji dañ ko ne jàngal turu yàlla ana turu wa billahi allazi la ilaha illa huwa moo tax Cheikh Senghane Sarr dafa njëkk doon fii Serigne laa wax de Serigne maqamam Serigne luy maqamam Serigne du Serigne mooy jàngale mu dem ci yaram bi fekk naa ko di fekk naa ay gindeem bi ay Sénégal xam nga ne jamono ji nga dese benn jàllaa bi xam nga ko waay xam nga ne boobu mbir mi melut nii tey moo tax am na ku lekk jën fañ ko jàppee ca géej ga xamoo ko gërëm leen mool bi bi mool bi di waaj ak mbaalam di waaj gaalam dugg ci géej gi pour nit ñi jëriñoo wallahi booba kenn ku koy wax tey nag neex na ku ne boo mën nga bokk waaye keroog ba mooy waaj mbaal ma di defar gaal ga
jël motoor ba dugg ci géej gi xam nga ne yéen ñi ko njëlbéen woon xam ngeen ne mbir ma neexul doon de yow mi amul nattu gum la nattu yow Salih mi ak keneen ana monsieur Ndong mu nga ne gis ngeen ko wala pa alaaw bu fi nekkoon ni tamit kasaalika ana suma baay du gis ngeen ko pa Ngalandu mi seen jàng yi du fi mu ne nii sax keram galañ ko njëkk a defe keram xam nga keroog lan laa def bi ma jógee ko Mbudaay fukki nit ak ñeent laa ànd ak maa jaale Mbudaay ba fii atam lañ sos lii mu ngi ni pa Ngalandu ngi ni Cheikh Senghane sax tànn ma dugal ma ci néegam bi booba ñibeegul ci garam bi loola tey la kon li ma bëgg a wax mooy fekk na muy gindi kon sëriñ la njëkkee mooy dalay jàngal abajada ci sa yaram baaraf yi jaar wala Muhammad ci sa yaram wala laa ilaha illallah ci sa yaram maqaam sëriñ la du sànga gum sëriñ la daa jàngale waaye téere yàlla gi la lay jàngal jàngalu la alquranul arabiya de Salih bi nga ñëw ba jàng alquranul arabiya kay kon jàngalu la alquranul arabiya waaye jàng na la alquranul karim mu téere yàlla moom la jàngal moom nga jàngee ci moom am de booba téere ku ko bind du yàlla kon téere yàlla lay jàngale di kon googu mooy xamle kat gi mooy téere googu nag képp koo xam ne nam nga yore maarifa fa nga tàmbalee kon ci maqaamam sëriñ nga njëkkee bàyyi ko fa nag door a dem ci ab sang Diomaye bi mu la jàngee sang la ba fi mel ni yow mi xam ne séeréer nga ñëwee tilim de teg ci gumbo lu woon la fañ teg ci mu jël la foore la cataracte bi ni woon ci mu dindi ko sa bëti gis nga ne maa ngi gis yàlla sa ndox yi di dëkk kaddu yàlla ngay dox di jëm ci yàlla xam nga ne kon faj na la te amoo ordonnance woo jëndee loolu amoo loo ko jëndee xam nga ko cataracte ñaata lañ koy jëndee cataracte rek rawatina ne mu wëlle yàlla nga jàkkaarloog yàlla ne maa ngi gis yàlla bu ma tolloo nga ne ajana lew na pakku ajana ñaata la war a jar pakku mbuur ñaata lay jar waaye na leen jërëjëf Cheikh Senghane Sarr waay amu leen njëgam ma ne amu leen njëgam amu leen nu ngeen ko fayee yàlla rek a ko am ma fay bi mooy jaayante lii pour jaam ñi mucc bakkanam bi la ñàkk bakkanam laa jaay bakkanam la ñàkk jaayante ko xiif te du xaaraani kenn tabaski dina daan am kenn jarul ma dugg foofu sax naa bàyyi foofu sax waaye war na leen ne bakkanam la jëndee lim am leer na leen yéen ñëpp kon bu ngeen ne amatee ne leen jërëjëf Cheikh Senghane Sarr ku ngeen cee tegati ngeen doog ko cee teg ñu yëm dañoo foraatu ci ñeex mi rek ku fi mus dara rek Senghane tax fii Mbuur laa dégg nga ko ni ko Moussa waxe woon fan la forage bi ne daal fan la mbànd bi ne mu ne mu day tuyau bi fan la njëkk bu ne bi nit ñi naan bii kan moo ko fi indi kan moo xeliloo jaam ñi kan moo fi yore paan woo xam ne Cheikh Senghane nandalu la ci waaye na leen Cheikh Senghane jërëjëf bala ñooy wax keneen xam nga mbir mi mënu ma koo wax mais dama bëgg ñuy jaaraale mbir mi ci buntu yi Cheikh Moussa baax na lool yaatu na lool waaye yaatum bi tax kenn ku ne Moussa bala fam la sam ngir nga mën a xettali Cheikh Senghane fii yonent la fi waa jërë fii billahi lazi la ilaha illa huwa maa leen wax lii tey xaw ma nag da ngeen ko gëmam du ngeen ko naw waaye ab yonent la fii Mbuur fii laa ab yonent la yàlla ko tànn wàccee si ko fii Senghane Sarr juddoowut fii Mbudaay gale la juddoo ñun ñi ñoo fa nekkoon lañ fa nekkoon xam nañ ko lam foraatu néew la ka bari ci oto la jéem yàlla sempee ko fa indi ko fii ngir mu nekkal ko ku koy wooteel loolu rek la woon di loolu la ma nekk woon ca Makka di léegi nag di saan bu ñu wormalee Mahamad Ibn Abdoulaye wormalee ko setam bi samam laa ilaha illallah la wootoo seede loolu ak jërëjëf ndeysaan gisal
gisal kenn ci kaala gi ngër ngoo la kollëre rek ak feddali kollëre gis nga nem def kaala gi gis nga la ca kaala ga de laa ilaha illallah la woote woon bañu ñu woon Mahamad ibnu Abdullahi bam doonee ndaw kenn bañu ko kenn xamul sikam ñu wóolu woon ko tanoon ko ba di ko daan dénk waaye bam leen ne ndaxte bu ma leen waxee ne am na añ njëg bu war a bàyyi ko bref sangam di ñëw ndax di ngeen ko gëmam du ngeen ko gëm seetaan bi du noonu ñu ne ko ah kay yow kay loo ñëwoon ñu gëm ko mu ne leen yàlla ma yónnee ci yéen ah seetaan yi fam le fakka koy fam le fakka pir gembar na mbudi mi dana yaquy sakto wa ci sa datero ni yàlla ma yónnee ci yéen te loolu mënuñ ko xamuñu ko du noonu seetaan haka sa ñu door ko weddi kon ndax Mahamad lañ weddi woon ndax Mahamad lañ bañoon ndax Mahamad dañ ko bañal la ko yàlla yónni loolu ñu ko mat a seetaat de bañu ñu woon Mahamad ibnu Abdullahi waaye la yàlla yónni woon Mahamad ibnu Abdullahi loolu lañ bañoon ñi bañaloon fii sax nga ni li ko yàlla yónni lañ ko bañalee woon fii waaye amul kenn kum xatal ci sa kër ci may ma mbaa lebal ma mbaa abal ma kan la woon fii may ma mbaa abal ma mbaa lebal ma fii mbuur bii kan la fi kon liñ ko bañe woon lañ bañe woon Mahamad léegi mbokk maa wax ne képp koo xam ne bañoo loon nga Mahamad laa ilaha illallah jébbulu woo ci moom jox ko sa bopp bàyyi ko sa bopp mu tudd loola laa ilaha illallah xamal la laa ilaha illallah wallahi xeefar nga la wax maa wax ne xeefar nga ay julli ñu luñ leen xamee seen saal du ñu waxoon ne julli ñi mooy ñi nangul Muhammad mooy ñi ànd ak Muhammad luñ nangul Muhammad du laay laay luñ àndee woon ak Muhammad du laay laay la kon ña ko joxe woon gannaaw ay xeefar lañ ba tey ku jox laa ilaha illallah gannaaw xeefar nga man xaw ma ci Seex Musaa la jura xaw ma ko yoon yàlla nooy amu doon doom fu mu jëm amul ay yonent yoo xam ne seen jabar ya amul yonent yoo xam ne seen baay ya ah waaye yow yi du tànn ku la neex waay moo tax borom daaro ne man wootalu ma ku dul yàlla wootalu ma askan yàlla laa wootel wootalu ma ku dul yàlla te du xanaa bu ma ci gestoo mu ne bu ma ne ko boo gestoo koy gis mu ne xanaa yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi liy dëgg te di dëgg mooy gis yàlla jaxaral te xam nga li fi ne fàtte ko waaye ku ko gisu doon amut mat kenn ku ne la ngay doon keroog nga ko doon waaye keroog la Cheikh Senghane Sarr yi tamit fallu pour mbuur jiite leen gindi leen xamal leen yàlla ku ko joxoon gannaaw safara nga jëm ate borom daara ko wax lii ma woote ku ko jox gannaaw ku ne foo jëm moo ko wax de lii ma woote borom daara nee na lii ma woote ku ko jox gannaaw ku ne ak foo jëm safara ak safara la wax de moomu safara nag waaye borom safara jabal bal murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la jabal murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la Cheikh Souleymane